V Universel Vision. V Universel Vision. waju nabiyul muntaxa mujammali axsanu min kulli munirin mukmali waju nabiyul muntaxa mujammali axsanu min kulli munirin mukmali. mbokk yi su ngeen déggee loolu xam ne bis bu rëy xew na ci ndigalal sëñ Muntaxa xalifa général des Mourides waaye ci ndigalal sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall xalifa général des Baye Fall waaye ci ndigalal sëñ Moustapha Gaye sëñ Moustapha su ngeen déggee loolu sëñ Fallou Sarr jànkalu xasaay bi mag bi ci yëmbal xew la na kañ le 26 mu tombeek dimanche incha allah fee ca Touba Mbawar ga bundu kër sëñ Saliou sëñ Fallou nag bis bi mu ci tuddee ki nga xamante ni moom commune bi di monsieur le maire Bara Gaye ñu ngi koy woo ci bis bi waaye du fàtte sëñ Moustapha Gaye Moustapha nga xamante ni moom lépp lu mu am waa Daaru Gaye la waaye du fàtte mukk El Hadji Baye Asfal Baye Asfal la képp koo dégg xam jàmbaar say jaaji Malick la waaye nag du fàtte Fallou Ndoye mu ngi koy woo bu baax a baax ak sëñ Mass Wade jaaykatu nen bi nga xamante ni képp koo xamante ci yëmbal place bi am na nen ci yëmbal Mass dox na fa bay na waar bu am solo di wëlal sëñ Fallou mën ko yow ci bis bi léegi nag dañuy ibbi daal di jox sëñ Xaadim mi nga xamante mooy jëwiñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké fii ci mbeddu mag ñu jox ko kàddu. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummati wa sallim. bokk jullit bokk taalib yi ñoo ngi jaajëfal delloo ci jaajëfal sunu sëriñ bi tedd ba Cheikh Abdoul Ahad Xaadim Moustapha waaye di ñaanal bu baax jàmbaara di ci Sidi Abdoul Ahad sunu moom yàggal ko fi damay ko wér waaye di ñaanal bu baax magam ju tedd ja yaakaar sëriñ Tuubaa ji Cheikh Mouhamadou Mountakha ñoo ngi koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi damay ko wér te defal ko ak bëggam bal mi yéene liggéey sëriñ Tuubaa maama ma def ko ni ko bëgg te ànd ko moom. su ngeen gisee jataay bii nag li war di faral di wax ni lu yëngu lu nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole li yëngu tey mooy sunu rakk sunu doom sunu jarbaat Cheikh Mouhamadoul Fadilou Sarr li nga xamante ni di xale bu am yar xale bu am ay teggin xale bu joxe cër waaye xale boo xamante ni li muy kër yi di ci yëngu muy xes di sëñ Tuubaa yi ni ko sëñ Tuubaa di binde na koy waxee amu ci yokk amu ci wàññi sëñ Fallou Sarr moomu nag moo am bis bu muy sant Serigne Touba at mu jot mu di ko def ren ñu jàpp ko ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru tubaab le 26 décembre ñu ciy woon nag képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah képp koo xam yaa ngi ci yëmbal Sidi yëmbal Nord Kër Massar Malika benn baraak foofu jullit nekk Géejawaay Parcelles Pikine foofu soppe nekk rek ñoo ngi lay woo parce que sëñ Fallou moom soppe ñëpp di woo mboolem daayira yi nga xamante ni ñoo ne ci tund wi buñ ca tuddee xaqul yàqin tudde ca daayira tey soranger ak soppay maam jaare yi danañ yóbbaale tawfiixul aadin ak nooru daal nag daal yi fi nekk yëpp rek danañ yóbbaale ñëpp da sëñ Fallou moom Fallou ñëpp waaye rawatina nag noonu ñi nga xamante ñooy waa daal xaqul yàqin nga xamante ni bis bu set àjjuma ju jot mu dagg itam ànd ak mbokk jànkatam yu baax yu tedd yi nga xamante ñoom ñëpp kenn ku ci nekk rek koo ci gis rek koo ci ne jàkk rek da ngay gis ci moom ak bëgg ak cofeel ak sopp ak wóolu guddeeg bëccëg ñu ñëw ci daayira xaqul yàqin guddi ak bëccëg ba tey ji fa daayira ba àgg moom moo ko fa àggale kon nag bu bisam teewee sañ nañoo woo ñëpp waaye nag dañ ciy cité waaye daayira xaqul yàqin gi nga xamante ni lu ñiin njaagat da mooy njaag tàmbalee ci ki njëkk bindu ba ci ki mujj bindu daayira tey soransir soppee maam jaar tafal ak daayira fi nekk yëpp kon noo ngi ci woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah woote boobu bi nag ñu ciy jiital nag ki nga xamante ni mooy sëñ Baye Mbaye Sylla mi nga xam ne moo fi toogal Serigne Touba ak mboolem mag ñim ko àndal ak ñëpp rek kon dañuy yemal foofu suñu kàddu jox soxna Bintu mi nga xamante moom itam mu woote ci wàllu kàddu. jërëjëf sëñ Xaadim jëwriñu kër sëñ Touba waaye bëgg sëñ Abdoulaye dégg ngeen kàddu yi noonu mu ko waxee kon duñ def du dugal suñu yaay soxna Bintu Ndoye moom it di jëwriñ ci daayira bi soxna Bintu Ndoye bisimilah. asalaamaaleykum maa ngi nuyu bu baax di ziar ñu toogal ci jotaay bi yëpp di def seen wàccuwaay bu baax di ziar seen Xaadim yi rawatina sëñ Alaaji Sarr nga xam ne moo amee bis bii tey ñu ziar bi yëpp te ñaanal sëñ Muntaxa suñu borom yàggal ko lool balaa te wéral ko ziar bu baax
sëñ Modou Mbène Fall tam di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool tam wéral ko noonu ñu wootee nii ci tur daayira Maam Jaara Yëmbal yëpp ginnaaw bi ma wooyee sama daayira ba pare may woo daayira ak yaqin bi nga xam ne loolu la yàlla dogal moom ma jiite maa ngi maam lay jëkk a woo te xam ne ñoom ak Fallou Sarr duñu kenn duñu ñaar kenn la di siyaar bu baax daka woote daayira soppee soxna Jaara bi nga xam ne soxna Mbay mu Jóob ak soxna sëñ Modou sëñ Moussa Diop ñoo ko jiite ñu leen di woo bu baax a baax di woote ci woo soxna Maam Jaara Sylla ak daayiraam yëpp di woo ginnaaw ba nu jàlle suñu kilifa soxna Aminta Mbàkke bi nga xam ne moo jiite fédération bi xel mooy juum waaye moom lañu waroon a jëkke siyaare soxna Aminta Mbàkke bi nga xam ne moo jiite fédération bi di woo daayira soppey soxna Maam Diop bi nga xam ne moo jiite soppey Alaaji Saar yi soppey daayira bi yëpp moo ko jiite ñu ngi koy woo di woo mboolem daayira yi di woote daayira soxna Ayda Jeng daayira Maam Jaara bépp ñu ngi leen di woo daayira soxna Astu Gaawaan di woo daayira bi yëpp ñu ngi leen di woo daayira soxna Say Sekk ñu ngi koy woo di woo daayira bi yëpp di woo daayira Ndaak Jóob ñu ngi koy woo di woo daayira bi yëpp di woo daayira soxna Busa Géey ñu ngi koy woo di woo daayira bi yëpp soxna Loo Gay ñu ngi koy woo di woo daayira Kër Sëñ Tuubaa gi yëpp ñu ngi woo daayira soxna Joor Jaw ñu koy woo di woo daayiraam lépp di woo soxna Umu Xayri Faar di ko woo di woo daayiraam bépp mboolem daayira yi nekk yi ba soxna Bintu Jenn ñu ngi koy woo ak daayiraam soxna Aram Kebe ñu ngi koy woo ak daayiraam mboolem daayira yi nga xam ne ñoo ngank fii yépp ñu ngi leen di woo soxna Senaba benn baraak ñu ngi koy woo daayira ci fédération bi la bokk mboolem bokk fédération soxna Jaara yi nga xam ne soxna Aminta Mbàkke moo ko jiite ñu ngi la ciy woo di woo mboolem yi nga xam ne taalibe yi ñu ngi dëkk bi yëpp ñëpp ñu ngi leen di woo daayira yu góor yi ak daayira yu jigéen yi Xaadim lim na Taysir Asir luy na nooru daayira lim na yëpp ñu ngi woo daayira yëpp mboolem nit ñi nga xam ne soppee Fallou Sarr yi nga xam ne bokkuñu ci daayira yi te bëgg ko lool te sopp ko ñëpp ñu ngi leen di woo bawuñu kenn bawuñu góor bawuñu jigéen bawuñu murit bawuñu laayeen bawuñu xaadir bawuñu kenn ñëpp lañu woo ci bisu Fallou Sarr. waaw jërëjëf soxna Bintu Ndoye moom it dégg ngeen ci kàddu yu rafet yooyu noonu ma ko waxee soxna Bintu nag buñ ko tuddee tudd nañ Sëñ Fallou Sarr ndax yaayam la waaye léppam la lépp loo xam Sëñ Fallou yëkkati ko ci jàng xasaay Sëñ Tuubaa soxna Bintu Ndoye soogee sa di ko gis muy jàmbaar waaye bëgg Sëñ Tuubaa yamu ci rek dafa xiital ak waa këram ci bëgg Sëñ Fallou Sarr Fallou kër gi ne ak këram gëm dëkk benn la ci moom Sëñ Tuubaa na lay jëfal léegi nag day jox Sëñ Fallou borom bis bi nga xamante ni moom lépp ci moom lay bàyyee ko ci moom ci moom lay sotteeku waat ñu jox ko kàddu su ko defee mooy mu yëkkati ay kàddoom ak kàddu cantam wootee ci bis bi su noppee soogagal. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax bu ngeen déggee sunu kàddu li ko waral mooy bis bi nga xam ni moom la ñuy def di ci sant Serigne Touba di ci jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan yàlla yàggal ko fi Serigne Modou Mbenda ak mboolem njabootu Serigne Touba gi ak mboolem jullit yi fépp fu waay nekk rek taxaw fa ngir l'islam ñu ngi lay woo ci bis bi. bis ba nag mi ngi tombeek le 26 décembre incha allah bisub sant Serigne Touba la bis ba Serigne Khadim Gueye moo koy taxaw ak Serigne Akassa Samb soxna Khady Ndiaye ak mbooleem jànkat yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi te nu bokk liggéey bi ñu ngi cay woo ñëpp ñu ngi woo it sunu wayjur Baye Ousseynou Sarr mi nga xam ne si ku ne xam ne digganteem ak sëñ Fallou Ndiaye ñoo ngi koy woo ci bis bi di ci woo rakam ju baax ji nga xam ni mooy sunu wayjur bopp sëñ Malick Sarr nga xam ni taxawaay bu mata sëkk la am ci njaboot ñoo ngi koy wax bis bi te di ko ñaanal yàlla yàggal ko te wéral ko ba yéene yi nu am ci moom yàlla defal na bañ defal ko ci barke xasida ak sunu waajur wu jigéen moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam te wéral ko ba yéene yi nu am ci moom yëpp ñu def ko ci barke Sëriñ Tuubaa ak seen rakk ju baax ja seen Baye Laay Sarr moom it ñu ngi koy woo ci bis bi te di ko ñaanal yàlla yàggal ko ak mbooleem
njabootu Saareen yëpp ñu ngi leen woo ci bis bi ni ko Serigne Khadim sama nijaay waxee di woo mboolem daayira yi nekk ci dëkk bi waaye rawatina daayira Aqul Yaqin ak daayira Taysirul Asir ni ko sama yaay soxna Bintu Ndooy waxee mboolem daayira fédération yi seq daayira Maam Jaara yi comme noonu ma ko limee rek ñu ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn di ñaan bis ba yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm ba ñu am ci ndam lu koy ñu ngi ciy woo it Serigne Mbacke Gueye moom Serigne Moustapha mi nga xam ni mooy sunu buntu ci kër Serigne Bara sunu wasila Serigne Youssoufa Gueye moom lañ jiital waaye Serigne Mbacke mooy sunu péete ñu ngi koy woo ci bis ba di ci woo monsieur le maire Bara Gueye ku ne xam sunu diggante ak moom di ci woo Alaaji Asfal mi nga xam ni moom it sunu bàyyi la waaye sunu wëlëre la nga xam ni chaque année moom mooy daloo Serigne Khadim Gueye di ci def teranga yu bare di ci woo it sunu nijaay Serigne Fall Ndoye di ci woo sama rakk sama xarit Serigne Masouad de Baye Fall bi moo ngi koy woo ci bis bi di ci woo it soxna Ndeye Ndiaye Ndoye sunu waajur jëwriñu nooru daara ji moo ngi koy woo ci bis bi di ci woo mboolem daayira yi ak mboolem jànkatu xasaay yi di ci woo it Serigne Mbaye Sylla mi nga xam ne mooy jëwriñu Touba Yëmbal moo ngi koy woo ci bis bi di ci woo soxna Aminta Mbacke moom Serigne Abdourahmane moom Serigne Moussa di ci woo soxna Asou Ngom ak mboolem daayira yi bu ko defee kon ñu wàcce suñu kàddu foofu di ñaan yàlla ñu seen jàmm. mbokki jullit bis baa ngoog woote baa ngoog le 26 décembre 2021 fan ca Touba Mbour buñ ko sëñ Saar suñu Fallou Sarr woo nañ ñëpp murit Tijaan Xaadir Laayeen Ñaseen bàyyilu kenn képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah suñu Fallou Sarr woo na la waaye duñ fàtte benn yoon ñi nga xam ñoom la bokkal bàyyi waa Saareen bi yëpp ñu bokkal ci ëttu kër si Moussa Gueye bàyyilu kenn suñu Fallou woo na magam woo na ay yaayam woo na ñëpp bàyyilu kenn waa Saareen waaye duñ fàtte waa kuréel waa UV nga xam ñooy Universel Vision ñoo couvrir bis bi suñu Fallou Sarr fàttali benn yoon ci bis bi ñoo koy ànd ak moom waaye suñu Fallou ku ne xam na ni bis bi moom waa kër Daaru Gueye la waa kër Daaru Gueye bu ñu ko tuddee nag sëñ Modou Moussa mooy yoonu murid sëñ Bamba lépp lu mu amoon boo demee Daaru Xudoos kër yàlla da ko fekk waaye du fàtte seen saa sëñ Mbacke Gueye Moussa ndax lépp lu mu am ci waa kër sëñ Moussa Gueye ci moom la jiital waaye sëñ Fallou bis bi ku ne xam na ni saa su ne day xool ñi nga xamante ni ñoom la daan àndal wala muy ànd ak seen njaboot dina fàttali ko ci bis bi muy un grand hommage sera rendu à Serigne Modou Gueye bu baax sëñ Isma Dioum nga xam ne jànkoor xasaay loolu daan ànd ak suñu baay Fallou Ndiaye waaye daan ànd ak baayam moom mii sëñ Fallou Sarr sëñ Baara Fall sëñ Abdou Diagne sëñ Baara Loum waaye El Hadj Papa Ndoye duñ ko fàtte jànkatu Seydina Limam bu baax boobu nga xamante ni moom it tarixa Seydina Limam def na ci lu am solo soxna Gaa Sarr di tantam di waajuram soxna Penda Sarr soxna Assou Sarr waaye duñ fàtte soxna Jaara Njaay waaye soxna Jaara Loo duñ ko fàtte sëñ Fallou ñii la ni ci bis bi ndax saa su ne bis bi day tànn ñi nga xamante ni ñoom la àndal wala muy ànd ak seen njaboot din fàttali ci bis bi sëñ Fallou noonu la def ci bis bi ñooñu dañ leen ci ñaan suñu xëy danañ wàcce ay kaamil jàngay xasaayit ay lim ñaanal leen waaye nag bisub Cheikh Ibrahima Fallou ndax sëñ Tuubaa koo xëy faa nga gontal Cheikh Ibrahima sëñ Fallou programme boobu muy def ci Cheikh Ibrahima du fàtte si maam Cheikh Fall nga xamante ni dëkk bi mooy sëtu Cheikh Ibrahima di doom sëñ Moodu Ablaye Fall Ndar di ko baax njabootam yëpp sëñ Fallou moo leen woo ci bis bi waaw sëñ Fallou du fàtte waa jaale bi du maraaxib nag diggante mag moom sëñ Tuubaa moo leen boole sëñ Saliou ci ñi mu tuddee jaale bi du maraaxib sëñ Fallou ci la bokk daayira boobu wàllu yaanu ci dajee bokk ñu joxe ñaxam kon mu ngi leen di woo ci bis bi fàttewuñ ci kenn góor ak jigéen mag ak ndaw sëñ Fallou mu ngi leen woo ci bis bi waaye ak ban daayira nooru daani sëñ Fallou wax na ko léegi soxna Ndeye Ndiaye muy njiit la sëñ Mor Samb di njiit la sëñ Fallou fàttewuñ ci bis ba ndax diiru muy def jàngi moom ñoom ñoo koy ànd sëñ Fallou fàttewuñ benn yoon mu ngi leen di fàttali leen ñaari daayira yooyu nañ ko jàpp te xam ne bis bi seen bisam sëñ Fallou mu ngi woo ñëpp da ñaan bis bi yàlla na ci yàlla yóbbu jàmm kon sëñ Fallou Sarr mu ngi woo ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ملكت خير الخلق خدمة سفا صدور قومي مؤمنين قد سفا ملكني دنيا وأخرى الصمد ما عنده
لاختاروا محمد ملكني دنيا وأخرى الصمد. V Universelle Vision. V Universelle Vision.